Jalal Birmang Dadi Jamal Dangkel Bamo Di Kamal Lergang ini Jalal Birmang Dadi Jamal Dangkel Bamo Di Kamal Nur Muhammadia Moir Jal Ibra Fal Moy Lampu Fal Basakhar Gade Kender Jawal Dakar Chinar Digal Sabat Nay Tony Lergang Ini Moy Jalal Birmang Dadi Jamal Minimum Kubakhi Jem Ti Sultan Ahmed Sultan Ahmed Leydou Afrika Sénégal Rever Bakar ni jëm ci Sultan Ahmed ni dugg ci biir gis ngeen ci nekk ni bay ci xlo yow mi nga xamne yaay ci yu señ bi xamna yi dañ la koy joxe nga man ko boole ci ak ci señ bi fi jeexatal yonent bi nekk ci señ bi jëm ci ni ni dugg ci biir fi nga xamne ci la jaasi sahabi xare won badar nekk ak jeexatal yonent bi bari bari ci la nekk ci la ko baax ci di dund ku melni man ci xlo ndaw yow nang ci defaat ab liggey na la ko yonne nga dugal ko ci ak ci ku baax ci waaw ñaan rek lu mu fi ñaan rek yalla na wacc ci ummatul islamé bi yépp waaw xalé bi waaw ñu ci daal ñu dugg ñu dugg ci jëre bi tambali visite ni ñu ngi tambali visite bu baax tan ñu dara ci sama yéne jam ci ñu ci nekk ni ñu tambali visite bi ñu ngi ñu dara ci sama yéne jam waaw Je suis venu à la maison. Demal fa bu jaw moy dama ko yalla ko dox ci alquran ñu jël jaar na sama ko la ko ah des pierres de li yof na sira sira ta alquran wa yatul bi amal Dankel Bamo Di Kamal